dama bëgg ngeen wax ma lan lañu waxtane ci sunu biir épisode tay bi di Kumba ak Gloria. Ban ñam lañu waxtane ak lan lañu ci waxtane ak solo yi li nga xamanteni ni loolu lañ ci waxtane mu bëgg ngeen tontu ci laaj bi ci sama biir ay page Instagram, Facebook, YouTube, Twitter ak sama yeneen yépp page ngeen dem ngeen tontu ci laaj bi wax ma tay lan lañu waxtane. Ma di leen jox nak dig dajé gannaaw bu ma leen gërëmé sant leen ci seen téway ci biir Kumba ak Gloria. Leen jox dig dajé benen yoon inshallah ci benen épisode ta bala bobu nit ma di leen xamal ni fu ngeen tollu di leen fexé seen yaram fer di ci am ndax ñak fer da fay indi ay jafé jafé yu bari ci yaramu doomu adama rawatina ci yaramu suñu njaboot. Jere ngeen jëf ma di leen jox dig dajé ba benen yoon ci biir Kumba ak Gloria.